asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di wax bismillaahi rahmaani rahiim di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di nuyu suñu mbokk waa Dangu yi bu ñu nee Dangu moom na mel ni Dangu gépp la ñu invité te Malick Dangu yëpp la may wax ne sama engagement leen rek la kii suma rakk la ñun politique ci lañ ñëwoon fi di jàppale Badara Mamaye Sène yàlla dogal fi ñu toll nii bi Badara Mamaye Sène génn àdduna ba léegi ñu acc ñu kaaka ba daaw ñu créé benn mouvement Ramadan bi ñu créé mouvement Ramadan yàlla dogal sama rakk du moom moo ma xaar pour sopp man maa ko sopp man maa dem vers lui nekk dama lay doole bi mu ñëwee maa njëkk a jël maye bi lébu gi njëkk a defar di ko jaay maa ko ne yow du jaayu ma la maye mais dama bëgg nga sol maye lébu gi parce que dama bëgg Dangu Sud ak Dangu Nord ku ne xam ne ne man surtout bokkat seen laa fii man fii laa bokk ba tax na nag muy ñaar Malick mi maa ko boole sama bopp ndax de moom li ma koy boole sama bopp moom moo ma gën a bëgg man nit di nga xénn si moom mu wane la maa la gën a fonk te loolu lay doxee moo tax nag ma ne ko yaay suma rak doxalal ma topp sa ginnaaw te ku la nar a faagaagal ma parce que fii Dangu la ñaari daal pour ñu wax ko mu leer sama rak la dinaa ko dooleel dinaa ko jàppale mais nag la ma ko cay doole di ko jàppale moom fekk na moom mu am ko pare kon donc dama koy sàppali rek jàmbaar la may wax ñaar président Macky Sall la ñu bëgg a réélire fii ci réew mi fii ci Dangu Nord gii ba pare muy lii njëkk wan na ko ñun waa Tëngéej ndaw yi nag ñoo pare la peur doit changer de camp mag ñi mënatuñu jiite. parce que ñun dañ yàgg nag am ay yóbbante di ko yóbbante président de la république ñëpp am lu ne ay échangeur ay tinelaax ay directeur société ñun mënuñu am dara mu jaaxal ñu loolu parce que ñun dañ yàgg sa président dañu ko def dara naka de président defuñu ko dara ñu yónni woon ñoo yeggul. léegi na mbir mi leer na président recevoir na Malick suma rak suma doomu ndey recevoir aat yeneen doomu aadama mais Malick la ma waxoon président ba mu xëy président dafa woote téléphone xëy Malick ànd ak ñooñu donc ñun loolu lañ bëgg jooni Tëngéej moom lañ bëgg fi ñu toll nii suñu jigéen ñii financement yi am Bambilor 25 millions 35 millions jigéen ñi mérité nañ ko ñi dañoo sonn Malick bu demee ci président Malick moo dem ci président mais Malick bi muy dem étiquette du Tëngéej la yóbbu waxu fa lenn lu waxu boppam lépp Tëngéej la doon wax waxul kër waxul oto waxul dara parce que tamit ku yëg ñee ba wàcc lu yëg mu gàtt Malick mi ay millions sonalu ko maax mooma yem gis nañ si bu ne donc ñu amatuñu maanaam lu ñuy wax président parce que bu dee yu rafet tax yooyu yëpp macha allah yàlla suturaale la ñu ko donc nag waxi Tëngéej rek la fa doon wax Tëngéej nag ñoo ko yónni lu mu wax ñoo ko wax lu mu waxul waxuñu ko kii dina gagné Nord dina gagné fii Dangu ñu gagné seen yow ñu gagné Tëngéej président recevoir ñu jël ndaw ñu dool leen ku mel ni ay ñoom bay sekk ñi parce que dafa am ñaari yoo xam ne dafa leer tey ñu mel ni nit ñu dynamique ñii boo liñ bëgg liñ bañ seen i temps seen i liggéey seen lépp yow seen métier ba pare di jàppale président de la république te nag fu waxal Macky Sall jafe ñi yombal nañ ko donc nag dañu war a bokk ndey bokk baay naafiq yi nag nekk suñu biir rax ñu te bokkuñu si di nuruux ñun te bokkuñu si ñun nañ leen puus na lee Malick maa la yónni demal boo ñëwee yóbbu seera la jërëjëf. asalaamaaleykum
maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di am mbégte di nuyu tey dangu gi yëpp sama xol sedd na maa ngi nuyu dangu tout dangu di nuyu Rufisque ñëpp seen naa fi Arafat seen naa fi ñëpp HLM seen naa fi ñëpp franchement parlant y a tout le monde donc maa ngi nuyu la population rufisquoise maa ngi am contentement bu doy waar toog fii nag yéen ñi toog fii nag maa ngi leen di nuyu bu baax tey li ma dégg ak li ma gis lépp ñoo ko bokk di jël nuyoo bi nag di ko teg sama mag ci loxoom suma xarit ku ne Malick Mariko ak Ibou Gueye ne nit moo ñu boole waxul dëgg suñu xol moo ñu boole ay xol moo ñu boole loolu nag pour fecci ko mooy xanaa nga rendi nit ki kii toog di président de l'ASC Lébou gi di doomu dangu ñu bokk benn deret di jàmbaar ci dëkk bi ku bëgg askanam kon président li ñu fi indi tey mooy la ville de Rufisque en tant que tel soxla Rufisque moo ñu tax a jóg recevoir naa le président Macky Sall certes di am mbégte aussi du nuyu suma frère le président Gatouzo qui est là parmi nous parce que li ko tax a jóg mooy lu suma mag bi bëgg ma bëgg ko mu bëgg ko di nuyu tous les présidents yi bëggoon ñëw ak lépp di nuyu doomu Tëngéej yëpp ndaw ak mag suñ combat nag frère li ñu tax a jóg lépp daal en grosso modo li nga wax léegi ci mouvement ci lu mu mën a doon ñun lenn moo ñu tax a jóg te suñ bakken lañ ci teg devant le président laajoo ma ko nag mais yàlla dimbali nañu bañ demee gisee ne ak moom. loolu moom c'est une très bonne question on me l'a demandé partout laaj nañ ma ko fu nekk mais ku xam Malick xam ne yàggul ci politique les anciens sont là man yàgguma ci politique mais action sociale moom dafa nekk sama xol dama ko bëgg kii loolu moo tax ñu bëggante l'action sociale moo tax ma ñemee rek xëy rek Aline Mar woo ma dugg ci politique ci local yi dugg ci local yi ma campagne yàlla suturaal ñu ba tey xeex mi ñu doon xeex mooy lan Rufisque am ndam xam naa ne résultat yooyu moo ñu yóbbul devant le président Aline Mar c'est notre mentor dama koy wax fu nekk parce que nit bu la dugalee ci dara amal ngor quoi nga wax te lim ma dugal aussi nit ku baax la sànq bu may ñëw yàpp na ma ndax li muy wax ñëpp a ngi laam-laamee Malick Mariko fan la nekk nan la naka la donc tey loolu moo ma fi indi pour ñu leeral ko mon frère. là aussi foofu nag la ñëpp laa bëgg ñu prêter attention ñu déglu li may wax jarul sax ay version nasaraan kii que ce soit dama ne devant le président de la République son excellence monsieur Macky Sall toog nañu ak moom par le biais du ministre d'État Ismaïla Madior Fall. Il nous a regroupés, on était 4 personnes, 4 jeunes leaders. Ku ci nekk nag sa magu bopp nga mais devant le président ce sont mes frères dem nañ fa toog jàkkaarloog le président luñ ko wax ñun déglu leen bu baax monsieur le président ñun sunu maam mooy Kumba Lamba moo jur njare moo jur njare moo jur kastel njare ngay doxal Pikine ku dem xool xam ne yaa ngi koy liggéey président Guédiawaye sa rak ton frère monsieur Aline Sall mu ngi liggéey à Guédiawaye ku dem gis à Guédiawaye ñu ngi koy liggéey président Dakar ñu ngi koy liggéey mais président nan la Mame Coumba def te Mame Coumba chaque jour mu ngi lay jox 50 et quelques pour cent ñee joxuñu la ko le président déglu ma bu baax ma ne ko président ñun mënuñ la contre suñu dëkk moo ñu ñor moo tax local yi ñu jug jël suñuy jàjj
ne Tëngéej moo ñu tax a jóg mais ku yàlla jiital kenn du la contre parce que Macky Sall gisoo ndey gisoo bàyyi tey yaa toog si jal bi kon sa jaar-jaar metti woon na tu es un scientifique comme nous ça man maa ko wax une fois le président déglu ñu mu jël portable am déglu leen bu baax mu jël portable am woo madame Sow la directrice de Promoville mu nekk Tëngéej il faut que mu nekk en chantier parce que nit la parce que dégg na tey ñoo xam ne tey ñëw nañ fa peut-être wax Tëngéej mu réagir tey bu ko dem ville xool rond point comment dirais-je encore Sococim jëm ci suuf leeli na tali bi yëpp national bi grâce à ñan grâce à doomu Tëngéej ji te nag nee nañ ko tey fii nga ñu tendre la main pour ñu jàppale la une fois ñu dem comme nii waxtaan ak sunu njaboot ñëpp parce que ñun Tëngéej lañ teg sunu bakken ma ne ko fu may tëjee sama kàddu mooy maam Kumba dafa sol vax bu bënn jaxasoo kanam gi war a make up comme ay moroomam te moo leen jur nga bàyyi ko mu def tusngal bu yàgg loolu moo jeex ñu ne ko maam Kumba dafay sol jesner comme ay moroomam di takk make up kanamam comme jigéen ñi ñu ko xewalee fan yi kanam gi leer parce que moo jur bopp rab bu taxaw fii ñun loolu la ñu gëm tey sunu maam mérité na ko donc nag jeunesse bi yëpp nañ gëm ne loolu la ñu wax le président mu réagir ci séance tenante bi woo la directrice mu ñëw ñu def visite de chantier ñu dugg fii ñu dem en ville gis leen ñuy liggéey ku xam goudron xam ne dafa cher 1 mètre maire bu leen ne mën na ko liggéey c'est pas vrai ça coûte excessivement cher route sans assainissement c'est 500 millions pour 1 kilomètre pour 1 kilomètre assainissement plus route ça fait 1 milliard te mooy suñu budget maire yi ñu yor war si fay salaire ak lépp ma ne ko président jàppale ñu ma ne ko boo ñu jàppalee ci yooyu jafe-jafe waa Tëngéej suñu jigéen ñi yëg seen bopp si li ngay joxe ci wàllu parce que ay jàmbaaru jigéen la ñu yor tàccu leen seen bopp notre frère Doudou Maïssa mu ngi fa woon ak Ismaïla Madior Fall si séance tenante bi lu tax man ma jël loolu parce que Macky Sall dafa tagg Ismaïla devant moi waxal ko lu baax ne que tu es un homme d'état t'es pas vous êtes pas un politicien man maa la dugal si politique nga mbëkku mais ku mandu nga ku xam état nga musuloo wax mais Ismaïla doomu Tëngéej la ñu koy waxal loolu ma kontaan donc il faut que ñu wax nit ñi léegi ñun ba ñu ñëwee saytu nañ li Macky Sall la def bëgg a jàppale Tëngéej pour les législatifs ak ni ma xamee assainissement ak route man te xolli na tali bi décembre dinañu ko livrer d'après le ministre d'État donc saa yi nañu wante dëgg man damay réfléchir ñëpp ma woo pour ma ànd ak ñoom coalition bi mu mën a doon kenn lañ ci xam Yewwi Omar Cissé kese lañ fa xam yal na ko yàlla jàppale si mission bi mu nekk de préférence warul woon dugg sax si député waroon na mën a toog Tëngéej ko ñoroon mu concentré wu ci fàtte boobu kon c'est notre maire dañ koy respecté combat bii ñu nekk nañ ko jàppandoo di ko ci woo moom amul affaire kii de ñun dafa Tëngéej moo ñu ñor ay Macky Sall pare na pour defar Tëngéej loolu moom bu ñu paree dina ko jot donc les gars su may naw la ngeen yéen la ñu am ba ñu jógee foofu ñëw nañ pont Dangu bii ñu ne ko bu ñuy yóbbu suñuy néew dañuy yëngatu fii ba fële jàkkay Tukulóor Ndar gu ndaw jëm Fass Conteneur ñu ngi bëgg a dee dara baaxu ci nga ñëw Arafat lépp dara baaxul nga ñëw HLM sant yàlla ñu ngi bëgg a dee ay lu ñu noyyi parce que ndox mi demul ku xam-xam ne fa dafa am nab doo mag yi jàppale ñu Tëngéej ngi fépp ay metti foo laal mag bu feebar la président ñu ngi lay wax tey jii pour les législatifs man ak sumay frère dinañ góorgóorlu liggéeyal la fii Tëngéej fi ñu dëkk nekkuñu nag bennoo nekkuñu dara xamoon lan lañu ay Macky Sall lañ parce que dafa bëgg a defar Tëngéej bu ko defaree
ñu ànd ak moom bu ko defaratul loolu moom la man dafay leer mais élection yi nee na jàppale leen ma vous êtes des jeunes moo tax ma réagir ni man dinaa leen dimbali. kon monsieur le ministre Ismaïla Madior Fall encore une fois ñu ngi lay remercier boo ñu dajale woon ñun ndaw ñi defe naa travaux yi du mën a dem kon encore une fois El Hadj situation bi noonu la demee pour les législatives képp ku nekk ak Malick Mérico wala le président Ibou Guèye jug nañ wala le président Gatouzo mi toog jug nañu taxaw ak ku mu mën a doon combat bi pour Rufisque te kenn rek moo ko mën a defar bu ñu kenn nax mooy Macky Sall te pare na pour defar ko kon nag ñun ñëpp dès demain mag sama frère ak samay frère dinañ waxtaan dugg ci terrain bi comme li mu wax léegi buñ la gañalee ba pare président bàyyi ci xel ak sama frère yu ma àndaloon bul ñu fàtte pour Rufisque jëm ci kanam comme Guédiawaye